Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala mab'utsir rahmati wa hidayatil alamin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbok juliti mbok talibi nga xamni ño nek ci gox yu fasanti koy ñu ngi leen nuyu di leen ziyara ta di leen balu haq di leen ndokel ci wéru koor gi di leen dewinati fa tabarakallah yeneen ci seen émission biñu leen digoon fi ci Ndam TV muy Ndam Ramadan. Ngen gis message et catch bobu nga xamni jallale nañ ko muy jangale ci lan ki nga xamni dafa teud nelaw ba 7h du matin mu yew fekk salatu nañ ba fajar gi xat mom bayiwu ci xel mu juk dem jubali ca wañma jël na kasam ubi remine bi nan ndox ba guux xelam di dogo dem ci ni mom kat dafa wor musani kasba mbok yi lañ ci poser fofu moy lan lan la ci l'islam wax ngeen yek ni ku nek ci wéru koor wor ba ci digg ba nga joom daldi nan wala nga daldi lek subitement biñ ko commencé sa xel dem ci ni da nga wor nga arrêté ko yow li ngay laaj moy ba xam sa koor yaquna wala yaqul waye jappal ni sa koor yaqul mën nga continuer wor ndax dañuy japp ni yalla mo la leel yalla mo la nanlo wala yalla mo la leklo kon ki nga xamni yewuna 7h dem ci wañ ba jël kasu ndoxam nan xelam dem ci ni da wor mu sanni kas ba koku dafa joom da fay continuer woram waye du dag koor gi ndax dañuy japp ni yalla moko nanlo dem ci leralale ba tay ni mi ngi melni jigen bi nekkon ci wañ di toggu bo demé ci téré fiqh biñu wax asma wi da fay wax ni sip nañ kuy togg di ñam xoram bu fekke ni ci lamagne bi rek la yam dara neeku ci waye bu fekke dafa ñam xoram bi mu jaar ci put bi yegg ci mbakk bi boba day fay wër day fay bëss bobu waye bu fekke ni dafa ñam ci lamagne bi tifli wat ko koku du yaq koor lolu nak jigen yi nga xamni dañuy togg lañ ko may kon nak message biñu jangale tay moy ko joom nan ci beccëg wëru koor war nga lek ci wëru koor sa koor yaqul continue nga wor ndax dañuy japp ni yalla mo la nanlo wala yalla mo la leklo kon tabarakallah li lay indilon tay ci sen episode bu ñeuk fi ci Ndam Ramadan fi ci Ndam TV ñu jox len dig dajé benen bëss ci benen numéro
ngeen and ci ak seen mbokk talibé Serigne Babacar Sow. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.